internet de Bataaxal TV nuyu naa leen dalal leen jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk tey nag maa ngi fii ci benn boutique ma fekk si fi nag ndaanaan boo xamante ne kenn du ko présenté dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoon teeg internet yi ñu fas yéene commencé li nga xamante ne moo di suñu waxtaan waaye aussi fas yéene waxtaane yu am solo yi nga xamante ne fekk naa ko fii ci Mafa boutique Astou maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoon teeg internet yi. asalaamaaleykum mbokk internet yi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen fay di leen jox seen wàccuwaay di la wax ne Fatima fi nga ma fekk nii mooy Mafa boutique macha allah ba ci verre yi ma sol fii lay jaay nga fekk ma ci boutique boo xamante ne ku bëgg cheveux bu baax bu meilleur cheveux à vie laa wax avec garantie da ngay ñëw fii Mafa. ñu namm la gëj laa gis. koo gëj a gis. yow maanaam lu tax ñu namm la gëj la gis ci écran bi. waaw noonu la man damay raffiné wu damay jàng sóoratul dal ak aaya réglé man heure bu ma neex laay fël te maa ngi garder sama palmarès ba léegi tubaarkàlla macha allah ndax sama palmarès dama koy sóoraale du ma nekk ci réseaux sociaux di def lu ma nit di gis ëllëg di ma xeeb ndax man Astou Laobé dama doon sóoraale lépp yàlla dogal na macha allah may dugg Espagne Turquie Dubaï di dem Côte d'Ivoire te fu ma ci dem sénégalais bu ma fa fekk. danga may jox sama gëdd parce que man maa ko wane xam lu ko waral garder sama palmarès te écran bii moom liñ naan yàlla bu la mayee loo xam ne don la ci yow du lu may bàyyi bu soobee yàlla parce que man li may def dafa neex nit ñi neex àddina damay bégal nit ñi ñuy ree tey da ngay gis ko stressé ba sa ndong te stress day dagg karaw ngay dox di xulleeku di daanu ci sele ba yoon yi soo tapee TikTok Astou Laobé ree ba xalangu sa stress ndaraanu tàllal ba caaka njaay fay yàlla moo gën bu nit kon lii yàlla na ma ci yàlla lafal cat man li may def dama ko bëgg te dama ciy bégal doomu aadama yi ñoom ñoo tax ma di ko def kon yàlla na continuer waxal amin waaw kay. mais dañ la doon gis ci ay série Astou Laobé ku ci mel ni sama wujju tubaab la ak yeneen ak série ñu la ciy gis ñu jékki-jékki saa gisatuñ la ci série yi lu waral loolu Astou. maa ngi ci série yi ba léegi macha allah série yi duma ko bàyyi parce que sama liggéey la tey rek bi ma yéen tournage laa jóge ñu doog a daje fii Mafa boutique kon série yi duma ko bàyyi day am nag benn instant boo xamante ne man dama soxla sama bopp waaw dama soxla sama bopp damay def acheter votre ceinture avion bi ne varaj ma daal di dem noppalu daal di ñëwaat Sénégal continuer sama liggéey waa lii de la. naka nga gisee actuellement réew mi ni mu mel suñu ma nee réew mi ni mu mel mooy réseaux sociaux yi bëri na lu mu defar bëri na lu mu yàq lu ci mel ni TikTok naka nga gisee Astou. waaw soo ma laajee ci réseaux sociaux yi dama la ciy wax ndax man bi may dugg ci réseaux sociaux yi dafa yàgg waaw muy TikTok bi waxante yu ñaaw yeeg defante yu ñaaw yi. ñi ci nekk yàlla na leen ci sunu borom jëlee ku sañoon di nga dund ba dee te doo am ay coow ndax coow baaxul ci lenn may ñaan nag sama mbokku tiktokeur yi ku ci dugg ci TikTok bi man de man Astou Laobé non man macha allah tubaarkàlla macha allah du ma def lu ma nit di xeebee waaw kay pour rek ñu gën a bàyyi xel parce que réseau yi dafa doy waax am na loo xam ne tey boo ko ci dugalee dootul deñ ba say sëti sët ba ilaa yow mi din kon lu ciy dugg rek war nañ ko seggaat yàlla na jàmm yàgg ñi ci nekk yàlla na leen sunu borom soppi parce que tamit loo xamante ne moom wax dëgg yàlla boo ci nekkee dem ba am doom am ay njaboot ñu lay génneel naan sa yaay lii la doon def ku ne war nga ko daw surtout sama mbokk artistes yi. laayfante bi ci nekk léegi xuloo beeg waxante lu bon léegi lu ñaaw li wala dem fay live kat yi nga xamante ne ñu nga Europe te xam naa ne bu dëkk bi tàkkee am nañ ci paar. waa Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñi nekk Europe nekk ci réseau yi ñoom ñëpp ay sénégalais lañu li may ñaan rek mooy ku ciy def rek nga sóoraale ëllëg wala say njaboot wala yow nga xam ne da nga war a fondement famille daal xam man Astou Laobé boo nekkee référence ci dëkk bi waroo def lu la nit di xeebee wala tey nga dem ba ami ay doom ñu génneel ne sa yaay de ci réseau yi la doon nekk di yaama newoon ma ni laag di yooyu rafetul daal waaw moo tax ñu war koo moytu nag bu baax a baax ndax réseau yi dafa doy waax seytaane dafa bari doole.
Astou ñu gis ne weekend bi dafa mouvementé ci benn mariage mu di Viviane mi nga xamante ne moo doon maye doomam naka nga gisee xew beeg polémique beeg coow li ci am. xew bi dañuy yeggalee sunu sago parce que Massira Issa Dieye Fatim Penda ak Maña moom dafa baax. Zeyna Ndour sama rakk ji lii lañ ko doon ñaanal Mar Ngone Yacine Mar Birahim Yacine Mar lii lañ ko doon ñaanal te bés bi la ñëpp doon xaar yàlla nañu yeggalee sunu sago yàlla laf cat fi mu ne xol yëpp a neex parce que ñëpp ñoo ko yéene ñëpp a ko yéene boo seetee boobu ba léegi artistes yi macha allah ku xëy rek da ngay dem kër Viviane ndax lu baax lim la wan moo tax boo xëyee da nga fay dem ba xew mi paase. ñu gis Viviane xew mi am na ñoo xamante ne aussi gisuñu leen fa ku ci mel ni benn bàjjen ci xale bi gisuñu ko mu dem ci xew mi ku ne gis na coow li amoon seen diggante est-ce que waru woon dem rek sagal càmmiñam loolu lan nga ciy wax aussi. loolu nag awma ci parole ndax sama yoon newu ci ci neexaayu xew bi de waaye absence su bàjjen bi waxoo ci de. non duma ci wax parce que lu ci sama yoon. yow de koo yóbbu kër Fatmata Bari nga bëgg tar ca réunion Pël Fuuta ga ñu di ko dalandaa oboj sama yoon newu ci nga concentré wu noonu ne danga may laaj yow bi ngay rouler air sax di ma laaj ci vie wu jàmbur xanaa war nga tiit ba pare nga nekk sa conscience man lu ci sama yoon sama concerne coin ma yoon newu ci France. mais yaa ngi doon dund xew bi te ku wax xew wax bàjjen gis nañ bàjjen yi am na ñu ñëw am ku des loolu rek a tax ma laaj la ko aussi. waaye est-ce que wér nga yow man nee naa la sama yoon newu ci nga insister di ma ko laajaat xanaa kii dañ koo yebal ci man. mais kay te dee ma yebal ci yow. ki ngay tudd de moo la gën a rakkaaju man de yow jaaxal nga ma de waa man lu ci sama yoon. Ça me concerne, ça me fait très fort. Astou waxtaan wi neex na nañ defaat beneen interview bu gën a gudd boo xamante ne nañ waxtaan ci projet yi ndax projet yi bari na foofu sax laay dugg un peu rek nga wax ñu projet yi lan la balaa ñuy tëj waxtaan wi dee xool da lool sax projet yi lan la Astou. projet yi sama vie la sa yoon newu ci. tàggatoo ak internet Bataaxal TV yi la doon seetaan am mbégte ak contentement. waaw maa ngi tàggu mbokk internet Bataaxal TV yi di leen gërëm di leen sant di leen wax ne ku taal émission ñi toog bàyyi seen yite yëpp di ko seetaan ñun amuñu seen fay. waaw di leen wax ne nag yeneen ni rendez-vous ci boutique bi nga xam ne man sama boutique la. waaw parce que dama leen koy présenter parce que lu baax ñëpp dañ ko war a bokk moo tax man Astou Laobé Mafa boutique bii dama koy ànd ak yéen Fama chéri Sita mbokk yaayu Bamba ak Binta ñëw leen Mafa boutique ñàkk fee ñëw mësta wóor waaw lii de laa wax sama boutique préférée nga log Afrique noonu nga mel ni ku log Niva ki nin daggal